feccan nong ci balang ayca salam liga bigi amanu ziare ata nu data fa nu émission ɓarta yifne yimɓe na mero mbiya xayne ne i ngara xin ka fo nuun no spécial ka andona surprise a ref ka no fogole fop o andona waxey safora suivre a Paco TV rawatina émission ɓarta yif i ngarit ka xane ɗe suivre ido o doom yayo le xaye te ref ka surprise leykima nuun koy ano fa xumo i ndetanoor ka bon nga o affiche ne ando Didier Sarr a gara no doom yayum o leng lamit ke Didier Sarr a waɗidna xaye lene Parcelles Assainies unité 21 lam surprise sereɗu Didier Sarr a garid meke a ɗetiɗo doom ndey mo leng nu yon kan fa émission ɓarta yif wa njokoyong doom yaay Njokoyong maxey jaɓa nuun ba jamo jegu jega mbeg tena nuun a paax content na trop sax jego ɗaay wa Didier Sarr a gar fa nuun xane comme ke lay ke min ƴuma nuun o leya rek yam Didier Sarr moom ku oxu andona waxey yoɓwa no aar refo ndoɓandong jema Didier Sarr oxa fo wo o xene koy yakarame o leng présenter ka teran no réseau ne o leng présenter ka teran no walu couture kon doom yaay Star Fashion kon i ngaƴongo simnir fo fans ke d'accord joko njala fogole sereer joko njala fogole cliente ke fof fo fans ke na seetana in mu refeerna partout dans le monde vraiment maxey jega o ɗaay o mbegte fo nuun partagan émission neke an naye xe roga fiyan xe ta jeg xe maxey ɗayana nuun a paax a paax fogole sereer maxey simna nuun fop nak xaƴimo leng simna o kiino kiin no gonum fo no simangolum vraiment ga'ama kene ke nuun nen ƴufnita tokes nen ndamtaxam nen partage vidéo ke wala ne ñun tax mi tamit encore une fois a fela xam lool parce que sereer moom ka bugo pogum vraiment jegam ton ɗaya paax nuno fogole sereer machallah kon rete i ngaƴuna te simnir fo fans ke fo fogo sereer fop lam comme ten ñuxur kaame te leya kon ñi nga xam ne yéen aussi yéen a ngi naan damane te Star Fashion nekk seen tailleur nga xam ne lum ñëwul ci jamono ji moom yaakaar naa ku solul lum dagg dese na sañse kon ñu waxee ko noonu rek ndax yaakaar naa nekkul loo xam ne nit ki moom koy lii mais may yàlla lay doon mu nekk xale car macha allah nekk ci aar bi te di ko liggéeyee noo xam ne saa boo solee doo am lenn loo ciy réccu wala lenn loo ciy regretté kon Star Fashion ñi nga xam ne dañu damane la ñuy wax noo leen di nuyoo ñoom it. macha allah sama client yi tamit encore une fois rek sama client yi ñooy sama lépp macha allah et sans pour l'instant sama client yi ñooy samay famille ñooy sama lépp daal macha allah parce que ñoom bëgg nañu bëgg boo xamante ne xaw ma sax nan laa ko war a waxee ci émission bi. macha allah macha allah parce que xam nga nit maanaam boo ko defal lu baax maanaam mu sol ko wala genre nga defal ko lu baax mu kontaan ci rek voilà da lay prouver loo xamante ne yow doo mën a comprendre sax yow gis naa ñoom seen taxawaay ci man dañ maa bëgg macha allah dañ maa bëgg macha allah. est-ce que nekkul sa liggéey moo tax ñoom it ñu di ndax léegi dañu naan olof Ndiaye ci baatu olof Ndiaye lañu wax. oui olof Ndiaye saa bu la soppee rek am na lu mu la soppee de. ndeysaan kon luy secret bi. absolument secret bi mooy lal xam nga nit bu ñëwee naan lii laa bëgg nga defal ko lu mu bëgg rek loolu fierté la ak mbégte la encore une fois. genre te man damaa jàpp sama client yi ñoom ndeysaan dañuy ñëw ne ma Tanis lii laa bëgg wala modèle bii yàgg naa di ko jox ay tailleur ñu koy poosé wala yàgg naa di jox ay tailleur mënuñ koo def teg mais yow laa bëgg nga defal ma ko genre mu prouver leen ko loolu rek daa mel ni fierté la si ñoom ak mbégte la ci man encore une fois. kon ñu yemandi foofu di duggaat ci Star Fashion. Star Fashion ban mu def présentation natif Parcelles la wala dafa jógee foofu pour ñëw fii Star Fashion fan la jaar ci métier bi mu jàngee ak kan mooy Star Fashion daal. Star Fashion de mu ngi nii voilà nit ku simple la voilà nit ku ouverte la encore une fois man moom loolu moo xam naa ko sama jëm bopp man ma nekk xale bu ndaw tamit encore une fois jaar fu métti voilà parce que nit moom métier moom maanaam mënoo jaar fu neex souvent c'est impossible mais maanaam jaar naa fu métti foo xamante ne parce que jàngu métti dafa métti jàngu métier dafa métti mais amaana gis nga nit boo nekk ci dara l'essentiel mooy nga gëm sa bopp xam li nga bëgg nga ne lii dama koy jëli parce que tey samay morom ñu yor ay atelier yu mag yi ñu yor ay dem fën de voyage partout dans le monde ñoom gënuñu ma ndey ñuy bàyyi encore une fois man yaakaar naa ne ñoom tey ku am ay immeuble tey yor sa atelier étagère ko genre ba mu nice man gëm naa man Star Fashion man naa toll fu raw foofu noonu parce que man xale laa maa ngi soog a door te man sama jëm bopp man fier naa ne man naa def lu raw loolu incha allah te xaaral ma ci loolu ci kanam incha allah. yàlla ko buur yàlla def waaw Star Fashion parce que la jàngee tailleur wala ci moom loolu la jàngite est-ce que def la les bons wala ci tailleur la dema dem wala ban métier aussi moom la gën a pratiquer tailleur bi. d'accord Star Fashion
jaar naa école jàng naa mais arrêté naa jàng depuis 2017 depuis 2017 laa arrêté jàng après tailleur ma def ko 3 ans 3 ans laa def formation tailleur du formation sax mais dama ko jàng ni ci mbedd yi rek jaar fii rek génn ci encore une fois nag maa ngi jaale un message passage sama benn xarit benn message bu ndaw rek bu tudd Baye Modou kooku moom njëkk a jox machine ne ma Senghor machine bi demal nga teg ko sa kër nga toog nga liggéey ma ne ko fekk maa ngi def 2 ans tailleur mu ne boo amee sa ñëwal nga toog nga ñëw ko ma ne ko mu ne ma waaw moom ma njëkk a jox machine ma toog di ñëw machine boobu moom prouvé lii yëpp pour l'instant benn machine laa yor machine bu kii rek du simple nii. kon Baye Modou bravo. vraiment absolument kooku moo ay moom sax vraiment je suis très content ci moom. waaw macha allah kon suñ jógee foofu it mënuñu wax ci tailleur te mënuñu wax ci wàllu art ndax art la ñuy wax. ndax yaakaar naa fekk nañ fi ravitaillement macha allah yoo xam ne waaw jongoma bu fi jaar nekk super jongoma. macha allah oui. koo xam ne yàlla natoo na la tudduma kenn nag bala bu kenn gis boppam koo xam ne yàlla natoo na la rafetoo it saa bu egsee ci moom di nga rafet di nga solo ba nice macha allah léegi ñu dugg ci ñaw bale ñu dugg ci ñaw dañuy jaar ci tissu. léegi tissu yi moom lan nga ñëw ma bana ma baax. tissu yi léegi tendance tabaski bi instant la ñuy wax parce que korte bi jaar na si jaam ak salaama voilà tissu yi génn nañ tu as vu am na genre lafaya pirxa am na brocart tamit mu ngi def tendance léegi designer moom comme dab rek tissu perla tissu Christian Dior parce que tissu yi bëri nañ bëri boo xamante ne maanaam su ma ko doon lim maanaam comme liste rek lay doon macha allah tissu yi bëri nañ bëri boo xamante ne kenn mënu koo compter. ban moo top actuellement. au top man moom sama top moom mooy brocart. brocart waaw j'adore ce tissu là. kon daal ku ko aligné rek si tabaski bi. ku ko aligné da ngay jël première. rawatina ki ko jëlee si fii. surtout si Star Fashion. da nga koy jaayale fii. même temps man boo ko bëggee da nga may contacter au 118 143 50 07 nga contacter ma man Star Fashion. nga xam ban façon brocart nga bëgg numéro bi ngeen di gis ci écran bi rek mooy contact am. voilà absolument ku ko ci soxla rek di nga ko ci mën a woo. absolument waaw suñu jógee ci tissu yi nga xam ne moom mooy tendance bi ban tissu nga njëkk a ñëw. ci sama àdduna. bi nga xam ne moom la marqué nga njëkk koo ñëw yëkkati xool ne lii man maa ko liggéey. absolument may jàng ñëw wala ma ñëwal sama bopp daggal sama bopp. bi nga daggal sa bopp nga xam ne bii man maa ko daggal sama bopp ñëwal ko yëkkati xool. sa jàng ki lay formé xam ne lii moom macha allah wala bàyyi woo ko xel. absolument ok mais man xam nga man sama temps boobu damaa xawoon sob nag may jàng métier man métier bi dama ko defoon comme genre comme jàng école patron bu génnoon toog rek dem marché wala dara balaa mu ñu maa ngi daggantu di ñëwantu noonu laa prouvé di def ay yu ndaw yu sew ba jékki-jékki prouvé modèle boo xamante ne macha allah ñoo na ko benn xale tabaski benn xale bu tudd Mati ndeysaan Mati ñëw. Mati ak beneen xale bu tudd sama jërbaat la mu tudd Eva. macha allah ñoom laa njëkk a ñëwal ci tabaski mu def tendance ci koñ ba. mais man daf ma jaaxal comme si yow xam nga def nga métier bi 3 ans dem ci boobaa léegi pourquoi lii boobu nekkaat sa cerveau nga xam ne ba léegi mu ngi affiché ci yow. parce que lépp looy def te bëgg ko tamit doo ci dem. macha allah métier bi man dama ko bëgg man. métier bi tey maanaam jàng naa école de mais tey ba ma yeewoon na dama exemple liggéey ngi nii. diplôme la ci entrée en sixième wala leneen nga dem def ko wala nga continuer te man tailleur la def dafa nekk loo xam ne man longue histoire la lépp mënu ma ko nettali longue histoire la maag tailleur man dama doon toog ay jamono suñ famille yu ñëpp sama mag ngi ne dama bàyyi may fen sama yaay des fois mu toog ne yéen lan ngeen bëgg a doon genre exemple yu mel noonu kii naan li fekk maa ngi mënoon jàng jamono may def CM2 ba 6e mais bu waxee yow tanis loo bëgg a doon ma ne tailleur mu ne boo amee bac am say licence lépp ma ne ma doon tailleur veste di ñëwaat ay ministres man loolu dama ko yàgg a rêvé kon daal doo yàlla la daal. voilà. kon sama gars yi dégg ngeen ko noonu yéen ñi nga xam ne yéen a nekk même ci moom ci métier bi. jaar nekk fi nga xam ne foofu la génnee. ngeen nekk ay apprentis dégg ngeen bu baax li mu wax. voilà absolument te ma bëgg ak sama mbokku séeréer yi tamit fogole séeréer fop te ba noon ke ande nga Dakar ayo a ngar meke saxla diaspora fe Dakar a ngaranga Dakar ke bug ma leer un petit conseil o séeréer joma an te fo fula fo fayda o garanga meke Dakar fak nga ngof o geenoox le mi xan jego tig no nganges bugimo jël no kiin xan jal na xooxes parce que xam place manam o kiin ko war a fiya na fak nga ngof le mi keke xan jalo din jegoos mais refa nge tailleur soom sax o sak métier fa ando naye dikan xoof faño topo o leng na adna of parce que o kiin xeroog binde leng pour o ɓor
kin ko gima xoxof no askan séeréer sax ka Sénégal o leŋ ware in ten o yaf lam comme premier précis séeréer o absolument o limanga no roi ke wayro lim fop te xaj séeréer yakaram i njega métier ci kana o président o leyanga diw rek xelat no ɓiino séeréer simangol den sax o ne atanga den te leyango o ndaan diw ndaysan waaw kon yakaram yi nuun we andoona xo njaƴ no ndefu te ñoowa nan ne kon nu nana conseil ne andoona te doom yaawle surtout ndiik ref no xalatum laam aussi conseil bo o kiina conseil anga ka soɓate ka andoona a yegaɗe kene rek ka war ñaaƴa nene te warene ñaaƴe kon nu ngaƴin xel i ndakwidaat ka no ke andoona te refu no dej kene ke lam yakarame a ɗiis laykiro o layanga fu ɗi ɗiis xano lay tisi so sogo gar no wallu matériel affaire te matériel ndiik bala o rokan matériel ke a place ale meke mene débuter to inoro nan patron of wala jega feneen ma ɓeeroon d'accord ye refum patron nges en même temps ke longa na bay modu rek janga métier bo no 2 années compétence ci xam machine integ bi ne me refma min ko res na Dakar mene parcelle interne so maga ño togum ça fait des années ref bin to ko res ño ta maga ndet bo nak vraiment fait niveau fait xupat ma aw nay ma tis que ça ka kam bina exemple la ngol ten exemple bagage ke may ta kam bine client ndok ta n'importe heure dans appel ke may mais les pourquoi pas nak affaire ta pour à place avant à la place tamit prouver à mais tamit avant la place jeg machine bo pare pour am yaga à part jeg machine bo tegin man à part na place de mort xe nga ta place pour fabrique fop jaran sénégalais fop ndek ken de ko dal kon daal staff sena wektida meke a place njira fog no we andona o feet fo lakra Sénégal xana retenir e manam o njaƴa ndeeɗu a ngima qoox den a njalana qoox den so i soog o ndokid ka no wallu matériel ke machine moom ndiiki xana décortiquer it kan la soɓa me machine ka andona yakaram mboge machine marque ke fop marque Impeco mais a jega différence ɗik keke de mbogu marque mi o xene soom marque xooxumo tamit alaca tamit gima xoxof fo sad dajale it tamit parce que machine yoɓe machine mbaax ɗiisage ka daal voilà machine mbaax faño kete layo comme tete layo ɗiisa xaƴo o yulo la yoqna fuɓe kona te suur o naga jala ñama jeg kiro kala men adna fe rek bon exemple kon a faaxa voilà alaca ka ando naye tamit o refanga o ndeɓanong jala tailleur wala mi totanga ref foto sorla o feet absolument o feet ka jira sorale el wala parce que xewet xe a place sax machine len machine yoɓe de machine baax ne lerong xane ko jikin occasion wala machine baax garanti yoɓe de kam ga o fi te impact fop te refu importé wala lan mi fa ne andona andim den tig d'accord machine genre marque xoxod mun machine impact naka dafa machine na and ne pour jikil meke Sénégal mbiñu rek wako jik ndar Thiam et frère Grand Yoff ya sante Thiandoum waaw sama ko jik Sénégal bu jogot ne Sénégal to refay Thiam et frère andera impact binin ten rek apina pulo ganji ko garantie o tenayo machallah non we soxla na xu soxla na ten fa taxoyong o fokatin fo ten jege ben problème te waago kene kon doom yaay ke nun nantuna ñëwtino ne waaw kii nga xam ne mooy staff nga nekk nga xam ne yàlla dogal na mu ngi fii ci Parcelles Assainies unité 21 moom numéro boobu ci écran bi di dox noonu incha allah tabaski bi di ñëw korité bi jàll na ci jàmm ak salaam fekk nañ fi ay clients ñu toog mais comme liggéey bi ni mu laaj mënuñ génne wàlle ñëpp dañuy toog ak moom nga xam ne waxtaan ak moom ci genre lii boobu machine yi ñoo bokk li ñuy liggéey wala waa machine ñëpp nag ñoo bokk lu ñuy liggéey même marque la ñoo bokk même travail mais prix am na différence ñaari yi moom ñoo bokk prix mais bii bokkut ak ñoom prix am na différence bii coupe fil la lu ñu naan coupe fil bii boo ko maanaam boo siy ñëw doo dagg woñ sax moom mooy dagal boppam woñ mooy defal boppam lépp automatique daal mën nañ wax ne automatique tout est automatique waaw bii machine patron la automatique la daal voilà xale du ko laal VIP kon góorgóorlu ñafe ba mën ko am mun koo am tamit dafa seer nag mais mun koo am tamit góorgóorlu rek ba mun koo am mais yaakaar naa nag nu niveau bi tolloo ci seeraay bi yaakaar naa ñëw bi gën a lii noonu de ndax automatique ak manuel du boo du doon lii
machine mbojo ak machine VIP du doon bokkuñu li ñuy ñëw. bokkuñ des fois souvent ku xam ñëw maanaam kuy ñëw bu toggee ci machine bi bu jógee fi ñëw toog fii rek danaa non duma demaat ci bee bokkuñ. parce que clair bokkuñ volume yi tamit bokkuñu en même temps ak temps yi ñuy daw pour ñëw xam nga ñëw mënu ko ñëw une heure de temps mais bu toogee maximum mënu ko ñëw 30 minutes. tissu bi daal. tissu bi waa niveau yi moo bokkul. mais tailleur nag ku ko wax it comme wax ci clients yi ni ñuy ñëwee te ñu ci bëri jigéen ñi ñooy ñëw. dégg nga te yaakaar naa jigéen ñi actuellement ñu baal ma nag ngeen baal ma saa booy liggéey ak ñoom léegi yenn saa yi nga am journée yoo xam ne dina xaw a jaxasoo lool sa côté wala nga am koo xam ne day mel ni kii dafa yeewoo këram rek yeewoo tuufayukaan yi egsi samp la coow ndax boobu kaa yu mel noonu mës nga ko am fii wala. boobu it moom amul fi. Kaayo nag souvent dama koy dund chaque jour man chaque jour li ma sama client yi rek des fois daf may woo sama compte TikTok boo ci duggee commentaire day koy xool yow da ngay reetaan rek xam nga nit mën nga toog di reetaan rek mais li nga dund sa xol yaa ko xam. man boo bëggee dégg chaque jour man damay dund stress ndax sama client yi. stress nekkul nag maanaam defoo li nga war a def mais maanaam chaque jour damay dund stress xam nga jigéen kuy liggéey ak moom chaque jour stress ngay dund. mais man maa ngi koy maintien bu baax nag parce que samay nit lañ. maanaam sama client yi def mu ne comme client mais sama famille lañ nit ñu baax nit ñu bëgg te yàlla tax macha allah. non dañu ne métier mooy sa deuxième famille ñi nga ciy fréquenté ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nga bokkal liggéey bi mooy deuxième famille bi mais comme ñi nga xam ne léeg-léeg nga gis ci ku am dal xam li may wax mais yenn saa yi nga teg sa tànk xam fi nga teg sa tànk kii xamul dara ci ñëw mais day ñëw indi la coow loo xam ne doo mën a comprendre bopp bi ak genn bi wala mu dem ci beneen tailleur boo xam ne mën na mel ni DJ Sarr mu gis ne Star Fashion lim liggéey mënuma ko xolam xaw a ñuul ci lool mu ne ko lii waru doon demee nii jaxase leen ba mu ñëw parce que yooyu it yéen a ngi koy bàyyi xel. waaw loolu maa ngi koy dund mais man souvent man li may gën a prouver maanaam ci côté boobu nga wax noonu man souvent client moom bu ñëwee souvent li muy njëkk a wax ay sama tailleur daf maa saboté daf maa ñëw lu bon te yow gis naa li ngay ñëw xam nga. xam nga bu baax bi ma jëm. client yi moom bu ñu ñëwee naan. sama tailleur daf maa saboté modèle bi laa ko jox nu forcément mais souvent dama ñëw mu woo ma ne man toj naa xew ba wala genre def naa lii te man souvent damaa jàpp ne loolu noonu fierté la ci man en même temps tamit am nañ ci mbégte tamit une fois parce que client moom boo ko ñaaree lu bon bu ko solee rek da nga xam ne kii mer na nekkul en l'aise client moom bu gisee lu mu bëgg rek même bu ko solo sax bu ko taalee day xam ne lii même bu ko jotul bu ko xatee maanaam bu ko ëppee tax day xam ne lii neex na ma bu ko tax da nga koo taal rek mer sama client yàlla dogal na ñoom ñëpp samay xarit la ñoom ñëpp samay xarit lañ dañ maa bëggal seen bopp dañ may woo maanaam sama famille sax moom rarement lañ mooy ñoom dañ may woo foo nekk yow lu la dal genre ñoo may woo tout le temps. mooy deuxième famille bi. mooy sama deuxième famille. nga xam ne ñoom nga ëppale ñoom ñu ëpp temps ci yow que la famille. su ma mënoon wax première famille sama wax ko. tey su ma mënoon wax première famille wax ko ñu sama première famille. xam nga dali parce que àdduna boo ci nekkee da ngay dem am ñoo xamante ne ñooy gën ay mbokk. ñooy gën ay mbokk te gis nga xarit dafa maanaam xarit ay cliente dafa doy waar dafa nekk loo xamante ne dafa doy waar maanaam beneen instant ñi dañ maa bëgg ba ñoom dañ maa gën a yeneen façon mbokk yi sax ñi dañ maa bëgg te yàlla tax dañ may nemmeeku di xam ci li ma nekk bëgg ma di ma topp chaque jour matin midi soir. ñun léegi ñun ñu ñëw ci comme ñëw nañ ci wàllu jigéen ñi. ñun est-ce que ñun góor ñi moom. yan yére actuellement ñoom ñoo topp. ci ñun ñi nga xam ne ñun ñoo war a salu ak yan ñëw actuellement moom la xale yu góor yi war a demee jàkka ja wala jumaa ja wala église. d'accord loolu moom xam nga góor moom ak jigéen bokku mais góor je pense que yéen moom souvent daa mel ni 2 tissus rek ngeen am ci li ma yaakaar wala 3 tissus jasner bazin super 100. super 100 il y a beaucoup de façons encore super 100 fil à fil super 100 simple super 100 bari na ay façons jasner tamit jasner bazin riche bazin gold yëpp bari na ay façons mais je pense que góor daa mel ni loolu rek la mën a solo à part que les pagnes tissées là voilà et cetera comme ça là. mais léegi ak suñ paree foofu nga xam ne léegi comme ñu ngi ci wàllu technologie bi. mu gën a avancé. est-ce que dinañ la ci woo soit nga nekk en live TikTok Facebook ou Instagram nit envoyé la modèle boo xam ne réseau bi la ko téléchargé ñëw envoyé la ko wala indi la ko sur téléphone yooyu nooy dundee ak ñoom ndax wala da ngay ñëw en live wala boog aussi nit dina mën a toog Tamba Thiès Diourbel ou Fatick toog fam toog. commandé la tissu nga defal ko envoyé ko. d'accord man nag boo bëggee dégg-dégg absolument instant yi may wax ak yow nii sama cliente yi ñu gën a bëri laa wax de sama cliente yi ñu gën a bëri ñu ngi France Espagne
Italie Maroc partout dans le monde partout ñoom ñëpp a ngi fa man li ma yóbbante par GP parce que ñoo gën a bëri client yi ñu jël si di yóbbu seen ñëw seen kër yi genre ay Parcelles ak Pikine ak Guédiawaye ma client yi gën a bëri ñu ngi Espagne ñu Côte d'Ivoire ba fu ne maa ngi fay livré ay ñoom ci ay GP macha allah kon daal ñoom ñi nga xam ne temps dafa xaw a xat dama amul temps pour teel a dem ci tailleur bi dama amul jot pour dem ci nii sama ñëw bi su ma xamoon fan la nekkee léegi moom loolu moom jeex na. waaw loolu jeex na parce que man sama numéro mu TikTok bi publié naa ko encore une fois tamit man ma dugal souvent dama dugal sama numéro téléphone sama lien bi tamit taxaa sama numéro téléphone. en image mën nga cee jël li taayu nit. voilà en image non man bu dee cliente yu nekk Maroc fi ba Espagne ba France ba Côte d'Ivoire souvent su ma jëlal mesure damay naan allo nga ne ma allo ça va bien. man damaa bëgg a jël mesure nan lay def ma ne ko demal nga jënd centimètre boo jël centimètre da nga ma appel vidéo boo ma appel vidéo nga jël centimètre teg sa épaule mën a jëlal lii bu mu jeex ma bindi noté coupé nga yow ci temps bi quoi genre. kon daal na nga am connexion rek. connexion mu ngi dox nice. sa aajo faju. et encore une fois maa ngi jàlle benn message bu ndaw tamit message bu ma ñor nag tamit message boo xam ne xam nga fan laa ko doon ñaxtu xanaa fii nii genre exemple ba message boo xam ne ñu bëri dañu may wax. tànn si lox doo tontu message. WhatsApp ak fu ne. tànn si lox doo tontu message mooy message moo ñor nag tey. loolu moom may ma man ma tontu xam nga kii liggéey WhatsApp temps la WhatsApp moom temps la soo sonnee soo nekkee WhatsApp soo jàppee doo ne ci connexion léegi liggéey mën da ko yore ñëwi jàmbur mën da ànd ak tontu message jàmbur. surtout ki nga xam nag ne da nga koy soxla kee soxla ko kii soxla ko nit ki saa boo ko soxlaa da ngay jël sa crédit woo ko wax ko ne man la diw mu ngeen présenté n'est-ce pas noonu lay doxee. absolument ah absolument kon bàyyi leen dafa ma yëgut dafa tontu vocal dafa deful nii ku ko nit ki ka saa boo ko soxlaa numéro mu ngi folote fu ne rawatina TikTok saa boo ko gisee da nga koy woo ne ko man la diw lii ak lii laa soxla su boobaa dina am temps bi wuyu la wala moom mu arrêté li muy liggéey wuyu la ba pare. kon eggaleel ñu dem loolu moom mën naa tontul nga ma mais absolument loolu mooy sama meilleur stress sama lu meilleur stress loolu maanaam daf may choqué parce que damaa nekk nit ku bëgg nit ku ma xam damaa bëgg nit des fois nit dafay message des fois li ñuy wax du bëri mu ñëw fi place bi daf may na yow kon kii yow la ak yow ni nga bëggee nii nit genre ma ne ko man la mais man temps bi laa dul am xam nga nag nga nekk beneen loxo genre di liggéey adduna bi nu mu mel genre ngay liggéeyal ñu bëri dem mercerie dem fu ne dugg marché fii ba HLM Pikine fu ne nga fay dem di jàppante nga nekk benn loxo ñëw yor sa place boobu ñëw war a toog liggéey mais temps bi ngay liggéey nga tontu ay message waa ça va yow la kan damaa bëgg li genre mais pour man boo gisee ni mu nit ki mu affiché ko woo ko nga ne ko allo Tanis lii laa bëgg nga ñawal ma lii ak lii ñaata lañ koy ñawee ma répondre la ci loolu c'est très simple mais duñ ko def nga coupé keneen ñëw te lay message ba dernier jour une semaine ñu wol ne yow maa ngi lay tontu ma lii laa soxla ma ne ko fees naa wala genre barré naa ñu ne ma pourtant wax naa la man lu tax yow bi ma koy wax yow fekk yow maanaam woo ma appel normal comme ni ma ni pour l'instant mais duñ ko def ñoom waaw comme beneen li ñëw na ci bopp bi it aussi comme ci cadre ñëw bi ndax événement yi ñu ngi ñëw tabaski bi environ ñaata jour moom ngay baare wala amul staffation amul baare pour ñëw ndax léeg-léeg ma dégg ci tailleur yi xam nga man du ma tailleur nag bala ñoo jàpp ne man dama doon tailleur xam nga du ma tailleur léeg-léeg ma dégg ñu ne tailleur bi de diw nee na fees na keneen ñëw ne lii wala loo gis rek day am exception ah man nag macha allah yàlla dafa dogal tër yi buñ baare man baare na macha allah kon man bu dul événement sama client ñëpp xam nañ ma macha allah ñoom ñëpp xam nañ ma bu dee ñoom ñu may seetaan nañ commentaire ñoom ñëpp xam nañ ma gars yi buñ baaru man damay baare même bu dul événement même maanaam mooy yu gën a difficile tër yi nga xam ne kenn du am ñëw moo boobu ci lay gën a baare man macha allah alhamdulilah instant yow tabaski sama client yu nekk ay extérieur yëpp ñoom livré na seen ñëw yi pare nañ macha allah yóbbu naa leen ko bu yàgg kon daal instant Sénégal yi ñoo si des ma jàkkaarloog ñoom pour loo yegg xeex bi ci place bi comme dab rek taamu naa ko tailleur moom noonu la mais nag day ànd ak maîtrise boo xam ne yi dina mën a comprendre ku ci ne ni muy ñëwee yaakaar naa xam nga sañse moom saa boo waxee sañse ku ci ne day bëgg wax ne man maay VIP man maay kii kon su sañoon saa bu joxee rek day gën a rafetle gën a parele mais ñoom sénégalais dafa miin nag dernière minute man loolu xam naa ko si ñoom mais man sama client ñoom xam nañ ma man à chaque fois dama leen di wax maanaam genre man xam nga dañ may wone ma Tanis sooraale ma man du ma ceeb bu ñuy soor man lañ koy tontu man sooraale ma man du ma ceeb kenn du ma soor da ngay teel a ñëw daal bokk ci rang bi da ngay teel a ñëw ma bokk ci rang yi
mais gis nga bagage yu baax yi sax des fois day dem ba manqué yii nii day dem ba manqué man macha allah yow dinañ ci dugg benn par benn yi day dem ba manqué maanaam ñaw yi day dem ba fees mais yi day dem ba manqué encore une fois kon ku ci bëgg daal yaakaar naa mën na teel a wax teel a def say commande waaw ñun ñu jubli ci wàllu tableau bi fekk naa fi yoo xam ne yaakaar naa moom mooy gën a mën a doon détail bi bu ci ne nii détail explication comme ñiy suivre nga xam ne saa buñ ci soxlaa rek dañ leen naan étagère sangam bi lii laa soxla woon dañ ko koy livrer lépp moom li ma wax rek sama lépp vente en ligne lay def même boo munee déplacé wu nga déplacé wu mais lépp disponible na fii lii ay sac la lii tu as vu kenn dootuñu ko présenter ci réew mi parce que tu as vu voilà am na ay mbarakis lépp la am ay ensemble complet des finigrés des prises de poids encore une fois am na des huile capillaire lépp am na disponible na des scandales parfum comme genre ay des gommage am na parce que am na ay dara ay kaas lépp dañ koy jaay fii ay jalaabe ay daalu bot lépp loo bëgg daal maanaam genre fii maanaam Star Fashion maanaam da lay assuré. est-ce que am na daali góor. lépp am na waa. xam naa lay assuré. maanaam boo ñëw ne moom sama ñëw a ngi nii damay naan yow sa ñëw bi est-ce que doo jël saak bi pour mu ànd ak moom da ngay nangu force. équipement bi daal. man dama lay ñëwal bu yow da ngaa ñëw genre sew ndaw dama lay jox prise de poids nga yokku ba pare ma sansel la nga dem saxal. macha allah daf cat kon daal ki ko mën a ki koy jéem bokkuñu kon dégg ngeen ko nee na moom yemul ci ñëw kese da lay sañse ba di début à la fin ci kaw ba ci suuf loo soxla ci moom ci wàllu xeeñ neex ndax instant yi moom climat bi ñëw ak air bi ñëw xam nañ xel que ne fii nii moom macha allah kon mbokk yi Star Fashion mu ngi noonu nekk fii ci Parcelles Assainies unité 21 ku ci bëgg a ñëw nga xam ne mën nga ko teg ci yoon. man amoon problème yooyu man client yi. ban arrêt moo fi gën a jege. d'accord client yi man sama client yi li may wax souvent sama contact yi au début je pense que 50 contacts la woon. instant yii mënutuma ko compter te ñëpp ci réseau lañ ma xam man jàpp naa liggéey réseau lay liggéey te man ñëpp ñi ma xam ñii ñëpp toog ñëpp ñi ma xam fii ci place bi ñëpp ku xam Star Fashion ci réseau yi nga ma xamee mais nekkuloo agent comme man léegi comme yow mi réseau yi nga ma xamee comme l'autre comme kii comme keneen ku toog ñëpp ci réseau yi ngeen ma xamee maanaam man nit ku simple la woo ma rek téléphone ni ma allo yow la di ma ne ko waa fooy ñëwee ma ne parcelle fan ci parcelle unité 21 fan ci 21 ma ne ko boo ñëwee nga ma expliqué la boo wàccee ba 21 bi dama naan fii laa ne ci unité 21 man amul problème yooyu noonu man amul problème jël appelu nit man képp ku ma woo benn heure ba munti woo man dama lay jël man amul problème appel man amul problème kon joka njal o ɓiino seereer te refu ndeysaan yi a jaltan meke na Parcelles Assainies te fi'a ka andoona koy wax deg fa yàlla oxu ga'oona rew o ɓiyees no seereer o fo ya ƴufa no njarof yakarame yeg kay o xooxof content kay te xeɗanan no roog o yaal oxe andoona ten jeg ndamit te damtin a lafanin cat bo ku te tegna ten programme wala mu xalaat yiif ma fadna pour te fadma no réalisation roog o yaal oxe yoɓnan no ten fo oxu andoona ande a yeene ani jam fa salam i ndokanga meke ka i ngarid ka koy Star Fashion comme rena roka ten wajurum fo ngoor comme te ɓekun ten wala wajurum fa ndew wala te choisir a retan xooxum Star Fashion au début nag a caɗomo ndika parce que inotuma saax la depuis 2017 ye garma meke Dakar fi'im tailleur actuellement garam moof meke des mois après fi soudeur métallique fi'a soudé a mais soudeur fe ke ɓeke ma ten bo xe refe reves xaƴtinum yiif sax mais xëy soudé a mais refe styles parce que voilà xa tika xe njoona nga njalang genre mi accepté des choses là mi yere ke mi xasanga ando dik layinum de te layun non mi ke la ken mi genre mi refe ka ne bug anum daal vraiment ɓekem ten na rokam ten sax leyka tamit leng ɓe parce que kene ɓe kino kata bugena rokam ten mais refe ka buguma quoi oxu refna na ko dessin um ke andoona absolument mais rokma ten même pas des mois xates fa leng fane ena jigo a lieu mbin in Dakar mene a lieu umen ret bo merir des fois wacanga kiran mana 5 heures wacogum i xiran ndok matin place ala mok matin iunga toxa bo benn jour tala pourquoi pas o gar jal mene min jel mene mi ba compliqué ke tala mi non gari jel mene benn jour i xes rek faño jalik min jala xesik mana ten tat bo kirana patron fe mi gara la me xato xesidiro xe yonam bedne mi xaja
Talame haji me tajal ane kama kiaha tasura me hajam talame haj tajal rak roget khasin tako so melame khato khasin me kan hajwe ta bo hayt gimiram en fait me kama kiaha de no ka anda okin bor na okino ha anna ka jeg yar pategin bor na nawo fo lay khaja ngi rek gim kiro gimiran après binaga haga xewa ga mo ro poten taxon def no tayo binaga mat jalik top c'est parti ñu fin même pas 6 mois ta va à France khaja men hop machine ko fop après absolument khaja men pogum kaji ko fop fop ali bida o yok men même pas des jours ndega place ma in jël maga même pas des jours ndako jël ñu la kas mais manam mi kan lu yemi manam xé ku ki na fi xé saxam ni fe di ma me xana xop no kaga et ça fait manam pepita longue histoire da goda de mais notre masala tamit gara parce que mi au début mi musi mo xala sax tay au début le parce que tu as une vocation pour faire la belle anda la belle prêt nan ni fi anu kat bo ne ciagali mi arte ma ngay dul waj ka gata yen fi waj tayer mais famille au début njab et tayer vraiment kon dal nek me ke na anda o bato anda o sere bo rokan yok tay bo den bo be ko ngan kene bo bugo nan tay surtout rek ka commencer ka mbogo ne manam refe ka te bugna manam ka mene sadik wala mene dom te bugo moytu arok nana fu ne mi nga jaxele manam lu kene bugo mi de ka dam mi rek sadak fe ana sadak kena sadak no famille mi yo ana sadak manam famille won ka jaga sadak famille bo gis day am sadak ko xamantene manam mun na tek sax mais manam day nek buju man ci ñoom manam kiñ gëna wéy do ku gëna wéy di ñom ñep machallah ñu ngi ni ki sama grand frère la ki ni tok c'est mon grand frère de sa waga genre bobu nak sa boko gisé ci famille du am kenn ko xamné day am ben séparation ak mom don am kenn problème sa bu ñëwé ci biir kër gi neex mom day am ambiance so ma manké ñom ñi xam manké na ñu laaj lé sam prince ñom dañ di manké man mais may sen sarax mais ma tamit moy sarax ñu ki waxate sax madame may sen sarax mais manam nit ko xamantene manam genre nit ko am ambition la quoi man nit ko am ambition la kon tegal fofu sa loxo ñu xaar deuxième partie bi niñ koy doxale d'accord kon doxantu fale doxantu ñëwaat tuuti ci kanam data ba don yona hinda xadom yaay xebonik wa station lenga sok kame koroma ko leng ci bu njiriñ ci bu solo te daf ka fa anona te ku de lay naw station way no ñako ne del ko mag ko xodum te mo jëlen an wagan joko wagan yan bindam yo koy nonu jima pa wa sa taro ko yalla na xey gidmanu so rafet lo ha jabole nun sererale okino ko to afela nganu mbi kenam tam ya ko tanga bo xey ngarit pour interview on de bank on kay pour non seulement ta jeg visibilité ou bien ta wa communiquer ko client ko ngam tek direct kagar fa ka aduna ma xey rafet lo xam en tout cas merci beaucoup kon dal xanene ne dal mbekté fu kontaan tay lam ngala so o me o anona ter ko magum te kadala on ne bando mona jema fu mande fati ñu ndolé la no yakara mi mbekté def ka lay ko kon essa fonctionnement o je num fu andré essa ter num ko wan fu fakk param no en tout cas bon l'équipe on de beso je vais dire un jumeau parce que on partage beaucoup de choses ensemble ina gañu wa moy indik ka aduna ye o kinta ñew kenen ko xaritu wala kinta ñew kenen ko kino ko aduna ye voilà vous avez fait des affaires ensemble répétez on de beso kese Kuta bugna ku ñowa itam nako gañowa nako buguma itam kaka bugu nekul ko xamantene il est très respectueux j'ai confiance en lui mun naa ne bon fu mu nek bu ñu woowee coup de téléphone nee na Stanis xam naa ne voilà muy prêt ci lu mu nekk ci lu baax lay nekk c'est quelqu'un qui il a de l'ambition il est très déterminé discipliné et moi téléphone de bes tane ko téléphone de bes moi je fonctionne en termes de discipline quand on est corps famille quand tu n'es pas discipliné tu n'es pas respectueux je ne peux pas marcher avec toi mais lui il a toutes ses capacités c'est quelqu'un qui est talentueux qui a de la rigueur donc en tant que grand frère je me positionne auprès de lui juste pour le suivre l'observer parce que comme la plupart du temps il n'est plus un salarié c'est un entrepreneur il n'attend pas la fin du mois pour toucher son salaire il bosse sur ses propres comptes donc il doit adopter certaines habitudes qui vont permettre de faire ci kanam voilà on choisit ñu mëna andal ak ñoo xamantene mom la def mëna défé affaire parce que bosser sur son propre compte c'est pas facile il y a des gens qui attendent le salaire à la fin du mois pour les payer il y a pas de pression lui c'est son propre patron il n'a pas besoin de faire du mois pour qu'on le paye quelque chose là donc il doit fonctionner avec ces mentalités là et avoir cet état d'esprit là dans la tête
Voilà, c'est ça que je le conseille en tant que petit frère. comme ne laytanoona refe te ref ka andoona yee a jafe ñay no maak fo kene yaam comme ne seereer a laya rek o maak fo ndeɓ o teefax kan ka ba a mbi comme xarit te laya ndiike xar tofaan o sip poox bon ɗaseer jegatee maga kon comme ne laytanoona te ref entrepreneur xooxoodum refe xa andoona ka dépendre no salaire um kon a jega ma te warna moƴo tego jafum bo ande o feet fo lakra am base kene rek te war a anam mene teg ka jafum uma yoonit ka ba te waago jof a paamel est ce que wo it peut-être nge woxe xaƴaxan xaƴante a xela paax Oui, comme j'ai l'habitude de le dire, avec Sri Diallo, quand nous sommes là-bas à la place, je l'ai dit, on ne pleure pas, c'est interdit de pleurer. Un entrepreneur ne pleure pas. Buy metti, buy neex, on reste focus. Parce que c'est ton choix. Quelle force mu entreprendre en fait. C'est sa vision, moo ko bëggal boppam, moo tax mu lancé dans l'entrepreneuriat. On ne pleure pas. Que ça soit dans les moments difficiles, on les attaque ensemble. Les moments faciles, on les attaque ensemble. On n'est pas pour des moments difficiles, c'est ça qui fait l'entrepreneur. En tout cas, nous, on ne fait pas là pour se plaigner, l'eau, les métiers, non, on s'en fout. Buy metti, buy neex, nous, on reste focus. C'est ça qui fait la détermination de l'entrepreneur. ay ci kon jooka njal Ok, merci, content par rapport. Merci beaucoup, ok, d'accord. Ok, merci bien. aca bo fa ndiik i ndakwiidata fo doom ndey mo lakas wa njoko bayen gon refu simangol rek Ngajam baba, bio me ansen sengo. Alsen Senghor o maag wala ndeɓ na Stapel O magna esta fashion. nuno mbogu yaay fa fap Ino bobu yaay fa baba. machallah ke nge jega solo xane te refa mbekte mbes fo ɗaay comme i ngarid no ten te refa xa andoona wax deg fa yàlla na i andri fo ten i njege déception le rek i jeg i nga no ten fula fa fayda fana andoona a respecter ay calelum a kine ay mais de jaran in fop i ngarid me ngar soɓ ngome xane ngar te ɓisida in meeke andoona yakarame oxu bugeerna fogum garid ke me na place a nan neke kon conseil num o ɓaata o ndeɓonge wo Stanislas, ana le anta mojo góorgóorlu rek a mojo fex liggéeyum a tamit a mojo damit fo client ke ten te Stanislas moom o ndiɓanongo mbaaxo ndiɓanongo yaru o teeyu mi feke mosiraamo lay gones maman ans rek a xooya xam wala suñu caat mbik ando xena leyan kene oxa bugoga soom waag ko lay xamo xeene fo xa jeg na fo wo cofel ñaananan rek yif ba yeeg ko rek waaw machallah o ndiɓanongo yaro xuyo to a buga calel kon daal o ndeɓanongo no yar fa tegin no éducation daal machallah calel ke den moom na gaɗano fo ɗis ke te ɗisa ya a mosa torop calel ke ten moom wax deg a waaga calelum a waaga calelum moom wax deg kaga kay client ke ten sax a mbagano seede waaw fo wena mbere kante an a yarooxa a buga ke ta fiya to a andan kon daal xane daal beso mbekte ɓeto ɗayon na wo daal kam day kam content bo adin ke warno war waago lay me ta tega xama roog rek andum mi tamit me teguna roog rek andum ma kon rogo yàlla lafa nun cat Amiin. a aara nun ten fane andoona ndeɓandong te refa paam nun nu miño a paamum aussi suivre ano ke mu ngalatna a warama fat roga yàlla oxe andoona te fi'an fop oxu jegna teno oxu ñakna yit o teno te fi'anin ka kawena njort ten no calelum bo nuun fop il faut i soɓɗo o njiriñonga maad nuun a jam fa salam Amiin, kon amiin. in way njokanga njal a paax mosa waga coono no déplacement ke fo dérangement ke garawe a jara xupu waaw joka njal fe ndiik na Stafisien soɓaxin may o lakas oxa andna bo ndiik i mbage leyo Stafisien in eerno kon njokoyong faap tew gon refu simangol rek Ndey Simel Sène Ndey Sène Sène Thiali wala i na fi'o fa Ndol Sène may meen rek na fi'o fa Ndol Sène ah na fi'o fa Ndol Sène ndool moom koy aja xam nga me bo fa ndiik comme i ngarid mene xaye ɗeetiido a Stafisien te refo doom ya in i soɓ me kon xa waagoy no lay na Stafisien fo xa refna wo waaga moom a faaxa trop i faaxa faaga client mo client so i kon daal anda kena liggéeya anda ɗeeg ne layga i dëgg rek a fiya de waaw dis num te mosugo ɗiisan o ret xew nanga gefin mosiraamo ɗisan mais ga i te ɗiisano kiin daal te ret xew ay ta mos bo sax bete a ruuben xew na daal miñama bugo ret me ten rek a an in maaga ndiik anda me refna ah ndiik anda me bo refna ndik andinum kon we andoona ka nando nena wo te ande me refitna o xeede xene parcelle 21 i ganama andam parcelle nda andim me o fadidaga bo 21 ne xoyangan te xat widong kaga yoɓa i bo a xaada bo fa ndiik waaw na Stafisien yona xin ka te fo jambar fa maak
sobna me depuis na ingarna fandi ma jokoyo koroma waaye nga jom ko wa kon de aussi ma ngorne aussi min téléspectateur Paco TV waaw ma simna Paco TV simna aussi téléspectateur de Pop so la nu ne ndag yo ka jam so xele nga nu no rek tele ke mo lo ba ya mi nga aba tele ke nu ndamit na ya mo ki mom gima nga kere wona rek bis yo ten do no vraiment ngi ma ke dem na engagé waxati dem tam ca kaw ca kanam gon la koy Cheikh Diallo gën na pa la no juru arafa grand frère Mustafa Cheikh bon ana ne tara ko do na ay mom bo ku lay mala tan rek do ci parce que kenu nga tan bo sa ni ndabe ka ga sama ni ne tan na ko rek na ko lay waaw kon o ten tere fo xa andona wax deg fa yàlla o tayeerol mais o yebu wiin o wektu lam in mi maxey i ngetan internet fe no compte tiktokum i ngetay no programme lakas koy wax deg fa yàlla i nga no ten o yelefole fo bug wiinole nana ke i ñoowa ñoow ke garid nene xaƴe wax deg i ngaranga soɓongo me yit ka i ndam ka o kiino xe fu wete yonta de mboga calel den de mboga o bug den lama xe jegeer na ambition waye yoon fo xe jeg na ambition kon xa conseil kan ten en tant que petit frère bon pour ten moom kan dame conseil ne kutum kan coɗan te refi mete teg na midele ten fata continuer parce que a jega na ando naye a nan angan i mbaɗin ko fiye meke fa ten donc comme son grand frère vient de le dire waga anda retanga bo o ndem a waago fo maak oron parce que o ɓoyola xoolu parce que ten a refa ndeɓanonga ando naye a jima xooxum cunge dara no kiin a jima calelum a buga ke ta fiya so yit a doon den a bug wiine parce que ke lewna ndiki kan firndel kan wi ndik yo mbogeer na ambition mbage yoon xew ɗeetanga an so o men maagum faten kon a retanga ba wuyo fo maagum parce que me maagum a ngelala te maagum a ngelala oxoy fiyat a tele de muna te tegu oxoy tego xa ten anandana den kaga na warala complicité jeg bo maak fo ɗeɓayoon parce que pas mal de famille wiin we soɓa meen maak fo ɗeɓa ando naye meke njondra wala ke da leya maye ay simli rek a mbaag ndeer o retanga koy bo defo ndeɓanongun wiin telo jeg ambition xana xooxof jime keke bugum to kan fi kan taxaw sumu teen o ret koy bo adna adatan teen kon kan dame wara kino fo waago jega caxaci na can mbaaga rek waago jeg to ku ta laajna pour inuma gum i ndamtin teen a fela roog xan i mbi'in yaam i anda ye a bugaan to a waagaan kama jege teen caaxaanin kama ɓutayna wo jokanga njal a paax a paax koy lam yakarami o ten moom bo i leyeeg na mene fo feet kene ke i leyka wa yefang no ten wallahi ka ngada o ɗeetangaan a feɗar googa ya i leyanoogun a in soom a leyka ye fogum na leyanan comme ga tagan yatanga bo wiin a anderuna koy ngener na fa den a ngara mbi'a de bon témoignage envers lui kaaga fiyate ina ref ka ten taxu moƴo xelena nuun rek nuno no keke nu tegna a cang nuun xeɗa mo rooga yàlla xe a moƴo ɓaata nu ten doole rek bo ta fad ma andoona yee a joon sax ma andoona yee nuun nu njorto an ten quoi parce que kii moom refanga no tig o gimangaan rek rooga yàlla ka damtan ten to xano sutoon rek inchallah kon jokanga njal a paax ma ayca kon i ndakwiɗata fo xe andona ten fo doom yayo le xane i yongo fo ten depuis ci suba ndesna fo fa ndiik ñaama yera o mbiyo fop kar machallah kon doom yaay xa taktor ka fo fans ke fo andona client fo vraiment yaa ngi jege o daay jega mbégte tamit am fop vraiment ken na mosa taxawal tamit a mosa ten rek a mosa te tamit roy ko ala prophète quoi vraiment super très content de machallah non mais ke mbégte ne fop lam yakaram ndesna fa ndiik in way mene i nga'anga coono ne coono na meke ngir in i ñaama i yeray i noosay i wax dëgg fop wa ando lay daal wala te leya o kam sali a mais wax dëgg kon daal staff fe seno xey nuun we andona roogo yàlla rogale te ref fans nuun nu saforano te ref o tailleur nuun nu mbug ɗisum tabaski nane gara
non we anona non wete événement la kaske mariage fu fop ku kina soxla nan ten fela robe yalo dawa no délai normal xano daw ke soxla anona fu ne bukta nona te xuta disa nena demi adisa tolo fu lena kon i njoka nga njal o takto askan masha Allah ke on dik rek comme que olof la njëg bu la jërale kenn naxu la njëg bu la jërale kenn naxu la ni tul fi axen kan xey fi trop xey wa nga fa indak man dik France dik mu do ngat France ngat dik me wa ginu mais nak njëg bu la jërale kenn naxu la ni jar nan ka am ne xey dépenser am niveau sans dépenser man wara dépenser keke mais ne fa da no kene kay wax dëgg yàlla la kas wa tete ah wa la kas wa tete en tout cas je suis très content de vous waxe gidma non gidma fansike gidna wena abonné anami abonné gidma na sifa ko ta xam des années wane client so ane avec client tamit encore une fois je suis très content de vous machallah wa sa social la jo ka nga dal pa kon bo jax la kas kon ane mom kama bu tay mo mais bëggim nu ngaat nak ma baat mo ci kanam bo tigi ma jé te xej nan ke ref na te dug na nak xejen ñaw lek ke dug na nak ke te dug na nak rek way xejen kaw dir ne xeje kaw ndir ne ka indi ka nga ci mo cek ndik na me nga bo benen d'accord je vois oui do ka nga OK merci beaucoup hein merci beaucoup